soo ñëwee ne yow allahumma salli te yéen yàlla wax leen ne leen yéen ñi gëm julli leen ca moom léegi yéen ngeen wëlbati ko ne yow yàlla na nga julli ca moom yéen seen julli gi anamu moom loo ci wax non man moom du ma mën a toon man damay laajte rek man moom jàngal ma convaincre ma dama ne su leen yàlla waxee julli leen ca moom yéen a war a julli mais waru leen ëlbatiku di wax yàlla ne ko yàlla na nga julli ca moom beneen mbir boo xam ne da ngeen koo boole ca julli ga mooy waala ali loo xam ne sax am na ay at ci ginnaaw fekk ñun waxoon nañ ci depuis 2017 am na ku ñu wax Ibnu Baaz bu nekk Arabie Saoudite moom ci boppam wax na ci sax bu ne waala ali googu mu ne loolu ci mbiru chiite yi la mu ne loolu ci mbiru chia yi la bàyyi ko mais man la ma ca waxoon du loolu dama leen waxoon ne leen képp ku wax allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad soppi nga aaya ba yàlla dafa wax ne yaa ayuha alladina moo xam da ngay wax wa ala alihi wala nga wax wa ala ali muhammad wala nga ne ak noo ko mën a waxee rek yàlla dane yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi et yéen ñi gëm comme ni ngeen koy firee ngeen ne julli leen ca moom soo waxee allahuma salli ala muhammad wala nga ne allahuma salli ala muhammad wa ala alihi nekkatul sallu alayhi waaye sallu alayhim ngeen ko def yaa ngi dégg wala maa ngi déglu waa mais waxagoo dara lu leer Cheikh bii moom waxoo dara lu leer lii kay leer na non bii leer xam nga non waa bàyyi rek li may wax moom ñi koy déglu ñoo ngi koy xam damay ñëw ci yéen li ngeen di def ba pare bii moom leerul moom bii dañ ko jël temps sa yow sa tontu rakkin tak mais bii moom non déglul non bii rakkin tak la moo tax ma defee ko nii soo demee vidéo boo ca def naa ci vidéo bu gudd presque 40 minutes boo xam ne damay indi ci alquran ni yàlla di jàngalee ci mbir yooyu mais moo tax ma def ko bii rakkin tak yéen seen côté jeexal naa ko quoi leerul ñun dañoo jaxasoo tey moom waaw d'accord yéen julleegu leen yàlla ngeen di ñaan mu julli te yàlla da leen waxoon yéen ngeen julli yéen ngeen wax allahuma salli yéen a ngi soppi aaya ba yàlla sallu alayhi la wax yéen ngeen di def sallu alayhim mii ñaar léegi nag damay ñëw ci wax ji ci boppam lan lay firi xam nga baatu yu salluuna xam nga dafa am baatu yu salluuna même baatu li ñuy wax yasiluuna ñëw na ci alquran mais bokkul dama lay indil ci alquran ni yàlla di jàngale li ma lay wax ne alquran moom mooy dictionnaire boppam soo demee ci suratul xiyaama muy surat 75 nga dem aaya 31 32 dafa am ñaari aaya yu toftaloo yoo xam ne yàlla ci boppam moom mooy firi baat boobu nga xam ne moom ngeen di wax julli yàlla dafa wax ne fala saddaqa wala solla walakin kazzaba wa tawalla di wax ne moom dëggalul woon te jokkul woon waaye dafa weddi woon ba pare dummóoyu nga xam ne soo demee ci ñaari aaya yooyu saddaqa ñaari aaya nga xam ne aaya ba ca kaw dafa indi ñaari baat yoo xam ne soo demee ci aaya ba ca topp safaan ya nga fay fekk aaya bi ci kaw saddaqa ak solla moo fa ñëw bi ci suuf kazzaba ak tawalla saddaqa safaanam mooy kazzaba solla safaanam mooy tawalla may leen su ngeen demee léegi nag may leen salla li muy firi mooy jokk may leen su ngeen demee ci alquran li yàlla di wax foofu mooy yàlla ak i malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu soloo kon yéen ñi gëm jokk leen ci moom te jàmmal ko ak jàmm ndax wasallimu taslima am na ñoo xam dañuy wax sëlmal may leen jàmm lay firi la koy wane mooy aaya ba ca topp lu mu wax inna alladina yuzuuna allaha wa rasulahu lii mu ngi nekk ci surat 33 aaya 56 kenn ku ci ne mën na dem commencer surat 33 aaya 53 ba dem ba aaya 60 wax ji dina leer ci yow parce que wax ji dafa am lu ko jur dafa commencer ci nit ñi suñuy ñëw ci kër yonent bi naka lañ fa war a ñëwee ñi nga xam ne ñoo mën a laaj di wax ne maanaam way gëm yi suñuy laaj ay soxnaa yonent bi ay jumtuwaay nañ leen ko laaj ci ginnaaw ab kiiraay
ba pare mu indi ab sette ci ñi nga xam ne mën nañoo laaj soxna yi ay jumtuwaay ci lu dul ñuy taxaw ci ginnaaw kiiraay mu ñëw nag wax ñi gëm na leen yàlla ak i malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu solo mu ne kon yéen ñi gëm jokk leen ci moom te jàmmal ko léegi